Parce que nous avons fini de parce que nous avons fini de nous avons fini de nous fini de nous avons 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 fini de nous voilà et chaque jour nous avons fini de nous avons fini de nous avons Je suis venu à la maison. On comprend rien quoi. Parce que Mbaye, il faut faire un tour, mais Paul le won, Paul vous fait ces gars, il y a un peu. Mais il y a un instant, Paul le vit. Il y a un peu de temps. Parce que nous avons un gars, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Nous traversons un talibou qui est mort. Nous abandonnons le tol. Mais xam nga après mo parce que toujours ñeu fi jappant ak nit ñi li duggal fi guiné bu leen fi tour mbale man je ne serai pas là pour faire la police waaw xam mom ma kenn duma forcer kenn da mais tamit dañ ko wara tour ci yoon lañ ko wara tej xam ni fi du poubelle waaw du fi nga xam dañ fa wara tour mbale bu ñëwé auto bi tégal nañ lan ko bu auto bi fessé ñu xam ni fessé ñu baye mais auto bu fessé ñu bëgg tourat encore ñu lo mënu ñu ko nang ñun jeune quartier fi ndax ñom ñuy yëg métier ñun ñokoy noy février bër nañu waxatuma leen ni quoi. Est-ce que comment c'est une conséquence madame si population mais est-ce que ni commence à faire déjà burn na conséquence burn na fi février mo burn na ci presque parce que fum toll da ngay lek sax lu ngay lek do xam lu muy don
actuellement partout yoy mom goudi mom dañ ñon amu ñon habitude bi tak sanké mais légui mom bo tapu sanké do nelaw bo tapu sanké do nelaw bañi parlu agni tam ñun la da ngay agni reen def yeb ñun la da ngay di agni bañi di taxaw yeb partout la wa te bañi kessé kessé benen na la waxuma leen sa bi dem ngi fi à 0 pas mais musu ñow fi da nañ ko def mais légui defatuñu ko pompe fi ñum ñu mëna jappalé bu ron dañ nañ pompe sa mu nañ comprendre mais pompe amul bëgg ñu ray xet xam nga dafa ki quoi xamout buñu wax lepp quoi yagal na ci quartier gis nga terrain bi ñu def mbalit ni bu jëk bu ñu ñoko daan mbey ñambi mbokh gerté bobu dara neeku fi keur yi bare wu ñu won ni musu ñoo def dépotoir fi ñu tok ba à un certain moment ñu gis ne ñu ngi commencer déposer mbalit fi est ce que ñu fa tëlugu année ban année la won ande bi yagal na di kan mo nekone mère digen so Abdoulaye Sy wala Robert Stagna wala Abdoulaye Balde do Abdoulaye Balde de Abdoulaye Balde mom bëkk dembal Robert Stagna Robert du mom Abdoulaye Sy kon bobo Sile wala Etienne Saval d'accord waaw yagal na nak du yagal na waaw du yagal am nak ben wajjo xamna ne mom mo dan dajele mbalit mi xamna koñ bi ñu nembo legi amuñu fuñu def mbalit nañ koy tek fi ñu koy tek mais waji daf ko nan nettoyer ba mu set do xam sax ne dépotoir dañ fi tek mbalit dal pour ñu fi bok ñu tok ba jëmmi jamono ñu commencé gis salté bi dañu yok ñun dem nañu ba à un moment donné gis nga man mi ak xalé quartier bi surtout wa que djéju kunda ñun ño nekkon fi mu djégi da nga dal tok han nga seen mbalit ma ca kaw ci ko nga koy séné ben bus ñu la di énervé wu ñu né li c'est pas possible parce que li daf ñu indi febar ay mag ñoo nekk ci koñ bi té xalé yi dañuy fossi mbédde mi légui ñu né xalé yi nañu jël jëngu ñu jël ben décision ñu gënné mbalit mi té ko ci digu yoon bi biñ ko téggé ci digu yoon bi papa febar na presque 3 semaines li ma ci dépenser mënu ma la ko wax mais biñ ko défé gënné nañu mbalit mi ñu gis né lolu comme ñom buñu bu salté amé légui da boko jëlé nga té ko ci tal bi ñom ñu gënné ko ñu adopté opposition bobu ñu tok adina di dox ba mère yi changé mais li xam nga kañ la li bi Pedro Gomes nekké fi fo Pedro Gomes bi mu nekké mère nénañu mom mo leen jox autorisation ñu def fi dépotoir waaw ñun nga xamné ni ñun ñoo jaakalo mbalit ni ñu ci jël ay décision rek service d'hygiène bi ñu dimbali aussi pour ñoo pompé ko parce que li amul benn autorité bo xamné nek ci dëkk bi li mën na nek sa bunti kër nga nangu ko parce que ñun population bi ñun lañu yapp ñun lañu yapp parce que amna ay mère fi nga xol zingen show bu ñëk ba daawul salté bu tawé dëkk bi day set wi ndox mi day daw ba sou sa rafet waye ñu jekki jekki rek commencé di ñu indil ay salté de ñuy wax defon nañ fi ben temps collecte mbalit ñuy def keur gu nekk di fay 1500 bu ñu ñëwé ñu gaddu mbalit mu yobbu à un moment donné ñu bayyi loolu pourtant nit ñi daan nañu fay premièrement c'est man mi nga xamné ma dik en face fi la buguma salté voilà ñu tok yeuf yi commencé di dem bo waxé ñu nan la mère bi mo ñu fayul xaliss amul té xam nga li dafa rafetul fi waxu la doon dépotoir légui lan moy conséquence mbalit yi ni fi ci li nga xamanteni yeneen population est-ce que mën nga ñu wax yeen type de maladie la leen di ci am la ben sibiro ndax yoy yi dañ fi nawet yoy dañ fi taxaw wéñi xet bi té ba paré gis nga ñi koy tour fi ñi yoni xalé yi ñu tour fi xalé yi ñoy yégal ci mbir mbalit mi diko jéx difa ut luñu am wa gis na fa ñetti xalé lolu dafa rafetul té gis nga mbalit mi dañ koy jëlé fu nekk dañ koy jëlé
Bakande. Boudodi. Ba Bourofay, non, la communauté. N'y a pas de fil à n'y s'en. T'es quoi, tu vois, beaucoup s'en, c'est bon, tu peux me dire l'histoire. Baka de Mwanya et Samadom en Gitaro, Mouna Maman, Limounou le continue. Moutaro, comment de vous couper, Moutaro, à l'amputation. Bi Moutaraway, Moukis Benoway, nous, Botier Kiber, et Sani, Malikme. Rek Mouneko tire table. Non, gouverneur de Terreau. De Mogan, Manako Papo, Mouna Manako Yodom, de Ney de Luligay. Baye ma fille Magni. Ni, l'engalène de Terreté, parce que Yang Gitaro. Vous le gagnez de nuit de Florauli. Je ne sais pas si vous avez des choses. Mais yone bi du dial ndox mi du dial daw nonu lañu defone ñu bloquer fi ñun ñepp dañu inondé ndox mi ba fi la exi dug ba suñu ne ni ci suñu mur ba fi à cette hauteur là kéro joju toute la journée taluma tobay dañu nekk di balé di ngacc di raxas ndox mu xassaw xam nga né lolu metti na metti na est ce que am nga appel bi ngay lancer autorité yi autorité li ma len di ñaan modi ko suñu xolé ne ko li bu jaakarlo won ak seen keur dinañ ko fa génné ben ñaar ñu xamné ne nawet lañu nek té bu tawé salté bi ni muy xéñé di xassaw ndox mi bu dowé ku ci dox sa tanké yépp def ay goom lima len di ñaan modi ko ñu dimbali ñu wulilla woro soli ñu genné li parce que amna ño xamné dañuy am baam yu dé xar yu dé lepp lu dé ñu ñew sanel ñu ko fi simbalit mi xam nga né lolu c'est pas vivable lolu dafa dul normal dafa normalul ci biir ville bu tollu ni zingenso fi fiñ ko tek waaw té fi mu nekk ni gañ ñepp dañu ci genné sa loxo ko ci o mu néna waaw Sénégal ñepp am problème mo mbali ñun def nañu appel jox yone nañu xalis ki koy guéné néna tank fay ñuko ndax amel nañ ko 6 mois buñ ko fayulé du guéné mbalit mi mané c'est normal ma o ben autorité buguma tudd tourab bima oko oyé diko wax mu né mo waw mom kañ mom ci may nañ ñu xaaliss légui néna ñuko xaaliss ba nga ñew mu né mom tank xaaliss bi duggul ci comptam du guéné mbalit mi manako legui nak luy fexé mune man luma ci man manako xalé yi dañuy jël décision sanni ko ci digu yoon bi di ngeen ko genné bima ko waxé lolou mune ah kon ñu def ko bu boba ñu sét ñu ñuy def autorité mo wax lolou autorité ben autorité bu ko ma tudde touram té mu nek ci en sortie bien ci gay xor ku ñepp xam merci beaucoup.